diglul moo wax la mbëggeel mooy lan ak li muy def ci nit. abonné te like vidéo bi merci kontaan naa ci yow aywa diglul ma wax la ko. mbëggeel mooy li nga xam ne saa bu xasee bu dugg ci góor wala jigéen dafay installé wu ci yaram bi yépp. jëmmi xol moo koy tasaare ci yaram bi, xel moo koy xalaat, moo tax saa su ne ngay dëkk di imaginer ki nga bëgg wala li nga bëgg. mën na koo xañ sax ay nelaw wala buy nelaw mu koy gént ba mu koy janeer. léeg-léeg mu nekk ci dara wala mu occupé wu ci dara waaye nag xelam danaan yar ci ki mu bëgg ba mu indil ko perturbation ba du xamante li mu war a def, stress di daw ci yaramam nga xam ne yaramam moo koy laaj fekk amu ko du am jàmm. cay mbëggeel day tax sax nit di ñàkk appétit saa su ne muy xalaat moom nan lay def ba am ko, nan lay def ba jot si moom fekk amu ko du am jàmm. sagom sax da koy sori, mën na koo dofloo ba mu koy waxtuloo. cay mbëggeel gis nga nit bu bëggee nit wala dara saa su ne da ciy bëgg di waxtaan te bu ciy waxtaan du doyal. waaye nag damay gis ñoo xam ne ñu naan mbëggeel amut, mais est-ce que d'accord ngeen ci ñooñu? su ngeen d'accordee ne leen oui, su ngeen d'accordut ne leen non.